Salaamaaleykum. Ali Nguy Njaay naa dem Njaay naka yitte yi naka coono yi ana madame Njaay ak gune yi ñëpp a ngi ci jàmm mbaa yaa ngi ci jàmm. Amadou Ali am nga kii 2 minutes ci sa temps ma am lu ma la dénk rek lu ma la wax am nga waaw kay merci. Ali da yow dangay sama xarit walla Achim dangay sama xarit ma jàpp ni liggéeykat nga ñëpp it foogoon nañ ne yow la ñuy tàmp ci kaw APR waaye nu jum da day am ñëpp Sénégal yëpp gis ni Macky Sall jum na daa jum Amadou Ba mu tàmm waru ko woon tànn ba tax na li nga def jaaxal ma ànd ak Macky Sall ay années ngeen di liggéey mu xëy tànn keneen ni mooy jiite APR moo leen di jëmmal ci élection yi nga di xëy na démission nag waaye yow it Ali loolu noo ko mënee Ali Nguy Ndiaye Ali man je ne comprends pas vous croyez que vous êtes ministre pour faire de la politique ou bien vous êtes ministre pour travailler non une question la rek réponds-moi. Si vous êtes là en tant que ministre pour travailler, pourquoi vous avez démissionné de votre poste pour un poste pour une candidature boo xam ne vous n'êtes même pas sûr que vous allez gagner les élections Ali yow élection yi yow lu même boo nekkoon candidat wóoru da nga koy gagner tax nga abandonner les cultivateurs en plein hivernage. Ministre yëpp waroon nañoo mën a démissionner ba mu des yow et vous savez pourquoi? Non, demande-moi pourquoi rek man ma wax la ko. Pourquoi? Mais parce que Amadou Ali autant pour moi yow poste bi ngay diriger on est en pleine période de l'hivernage agriculteurs yi soxla la tous les agriculteurs dañ la soxla en plein le seul ministre capable d'exposer quelque chose en ce moment ci fin mandat bu Macky Sall bi avant que vous ne partiez chez vous à quelques mois, à une mois ou 2 mois des récoltes seulement. Yow tam monsieur Ali Nguy Ndiaye nga ne da ngay démissionner vous allez abandonner les agricultures et que est-ce que vous savez les enjeux liés à l'agriculture au Sénégal yow nga waroon ne ok donc maintenant on sait que le Sénégal déteste le gouvernement en place le système en place mais moi je vais tout faire pour relever les défis je m'en fous. Vous devez relever les défis liés à l'agriculture. Fait quelques mois, vous allez signer de nouveaux contrats avec les investisseurs et les privés. Aider les agriculteurs à bien faire la gestion de leur récolte. Il faut que vous démissionner à cause de quoi? Une candidature de APR, nga xam ne parti bu dee la. Ali Nguy Ndiaye bu dee da ngeen di liggéey da ngeen war a xam da ngeen di liggéey bu dee da ngeen di politique ngeen xam da ngeen di politique. Waroo woon a démissionner wallaay Achim waroo woon a démissionner mere naa la torop